لما تصفوا جلنا ملك آلسنتكم شيئا لم من الكذب النار جنا هذا لي حلال لو دغن لا وهذا لي حرام لو حرام لا لتفترون جن دي دودل على الله ورا لي الله الكذب النار ان الذين نكاي نيغا خمني يفترون نيغي دودل على الله ورا لي الله الكذب النار لا يفلحون دنيو تخي متاعون دنا نيام خيول نك قليلا غتوتي واي ولو نيانا لين عذاب بوغل عليم مو خمني اجي متي لا mu ñew ci mushrikoone yi ak seen pas pas yu yàqu yi mu ne wa ala alladina ci ñi nga xam ne haadu yëhuutu nañ ñooñe nag xaram naa xaraamal nañ maa qasas naa li ñu nettali woon aleyka ci yow min qablu mooy kulazi zufrin min albaqari walganami loola ñu nettali woon ñun ñoo ko xaraamal ci yëhuut yi ndax mbugal leen wa maa dalamnaahum tooñuñ leen walakin waaye kaanu nekk nañ yadlimuna di tooñ anfusahum seen bopp sumayna rabbaka topp nakk sa borom li la jëne ci ñi nga xam ne amiloo def nañ suwaalu bon bi jaalatin ànd ak réer su ma taaboo ñu tuub min baadi zalika wa aslahoo ñu yéwénal fa ina rabbaka nakk sa borom min baadi haa gannaaw ga la xafurun aji baal la mu leen rahimun aji yërëm la mu leen inna ibrahima nakk ibrahim kaana nekk na moom kenn daal ummatan di mbooloo qaanitan boo xam ne aji jaamu la di laay ñeel yàlla xanifan muy aji jëng walis lépp lu jàng walam yàkku nekkut minal mushrikin ci way bokkaale ya shakiran nekk na di aji sant li an umihi ci xéewalam ittabaahu tànn na ko waa daaw mu jubal ko ila siratun jëm ci yoon mustaqimin wu daa ji jub waa taynaawu jox nañ ko fi dunia xasanatan njekk wa inna wa ibrahim fi l axira la min asalihin bokk na ci wayiw yi su ma waxinaa ñu waxyu ilayka jëm ci yow ne ani tabic toppal milat ibrahim yow yenent bi xanifan mu yaa ji jàng walis lépp lu jàng wa maa kaana nekkul ibrahim min al mushrikin ci way bokkaale ya innama juila naka defeef na sabtu gaawoo ala la sina ci ñi nga xam ne ixtalafoo wuute nañ fii ci moom ñu mbugal leen ci way in rabbaka nakk sa borom mooy ñu ci daan nappi in rabbaka nakk sa borom la yaxkumu dana atte baynum seen diggante yowmal qiyama fi maa kaanoo ci li nekkoon ixtalifuuna di wuutee fiihi ci defam uduu wooteel ila sabili rabbika jëm ci yoonu sa borom sooy wootee na nga woote jëm ci yoonu yàlla bil xikmati ànd ak xarala ànd ak xarala mooy fexe ba li ngay wax daal di passé ba nit ñi dégg ko rek loolu mooy xikma bu fekkee ne nga leen fekk ci seen géew ya foofa lay passé baax na bu fekkee feneen la fexeel bañ dégg la fexe bañ wax jooju dugg leen loolu nag xikma lay doon doo ñëw ci nit ki li mu gëmoon judd ci bàyyam gëm ko judd ci ak maamam nga xëy ne ko loolu fen la déedéet da nga koy won rek li nekk dëgg lii dëgg la bu ko wax loolu du dëgg da nga ko naan lii dëgg la lii dëgg la xam bi mu xam dëgg loolaa koy jàngal mu xam li dëgul dëgg waaye boo ne ko li nga nekk du noonu rek mu ne yu li nga nekk du noonu bi ko defee ku nekk julli dàllam dem rek moo tax mu ne ne booy woote jime ci yàlla na nekk ci xarala wal mawisati na nekk ak waar alxasanati gu rafet waar gu rafet mooy li ma lay waar naa ci nekk rek li ma lay aayee bul ma ci gis rek mu ne loola mooy mawis alxasana ànd ak itam li ma lay wax bu ma ci laxas sama intérêt bopp ak sama mbiri bopp kon loolaa may tax di wax bu ma ci laxasul lenn rek dana nekk mawis alxasana wa jaadilhum na nga dàgge santeeg ñoom bi lati ci dàgge sant bi nga xam ne yow moom ah sanu moo gën a rafet mooy fexe rek ba dëgg génn te doo ca mer inna rabbaka naka sa borom wa moom aalamu moo gën a xam bi man dalla ci kuréer na an sabili ci yoonam wa wa yàlla aalamu moo xam bil moo te dina ci way jub ya li ma lay wax daal bu fekkee man mi koy wax gëm naa ko rek amal na dañ ko dégg waaye bu ma ko gëmul boo sàgg nee doo ma dégg waaye na aqabtum su fekkee da ngeen di mbugal nag fa aqibu na ngeen di mbugal bi mislima uqibtum kem la bugalee foon na leen bii ci moom buñ la tooñee ba mënoo muñ booy fayu defal lu toll ni liñ la defoon waaye wala in sabartum su ngeen muñoon la huwa ñàkk fayu xayrun moo gën li saabirina ñeel ñi mën a muñ wasbir muñal wa maa sabruka déet sag muñ nag di mën a sotti illa billahi
lu moy mu nek ci katini yalla wala tahzan bul jaq alayhim ci ñom li ñu def wala takku bul nek nak fi dayqin ci ben qat ima yam kurun li nga xamne moy minhaju du'aat moy limu wax fofu yeb kep kuy wote jëm ci yalla non ngay def moy ud'u ila sabil rabbika bil hikma wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan ben bi moy way na'aqabtum fa'aqibu misla ma uqibtum bihi wa la in sabartum la huwa khairun lis sabirin ben bi moy wasbir wa ma sabruka illa billah wa la tahzan alayhim wa la takubul nakit fi dayqin ci qat ima yamkurun pexe mañ lay fexel bo nekke ci lu bax waxtu wune am na ñuy fexé waye pexe momu bu ci saxol qat bu ci tit inna naka yalla ma allazina and na ñi nga xamne yitaqaw ragal nañ seen borom wala ji nak ñi nga xamne hum ñom muhsinuna way rafetal lañu صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بورني سورة الإسراء مكة لوجه البيضاوي ننوخ جوجو جدقلا ndax ku ne xam na ne bi yonent bi re ñaan boobu mu ngi ci mak buur ne subhanalladhi sellañeel na yàlla mi nga xam ne asraara ñaanee na bi abdihi ci jaamam ba leylan ca guddi minal masjidi mu jógee ca jàkk ja alxaraami ji ñu ormaal mu di mak ilal masjidi mu jëm ca jàkk ja alaqsa judaa ji sori te mooy baytul maqdis alladhi ba nga xam ne baarakna barkel nañ xawlahu li ko wër lan moo tax ñu reñaane ko mu ne li nuriyahu ndax ñu wan ko min ayatina ci suñu kawtéef innahu yàlla huwa moom assamiu mu aji déggaal basiru mu aji gis waateena jox nañ moussa alkitaaba téere ba wa jaalnaahu def nañ ko wuddan mu dem njubli bani israil ñu naan ko ala tattaxidu bu leen jàpp min doni lu duhun man wakiilan koo xam ne ku ñuy sukkandikoo la duriyatan ay doom lañ duriyata man ñooy doomu ña nga xam ne wala sati ña nga xam ne xamal naa yen nañ leen ca gaal ga ma an nuux innahu naka moom kaana nekk na moom nuux abdan di jaam shakuran boo xam ne santaakoo ni boromam la alisrawu alquran moo ko tudde ci wi saar yàlla rañaane na yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ko wan ne ko lépp li nga xam ne ak geccal la woon ak ak desal ba nga xam ne malawu suuf li waa suuf tegoon nañ la ko danaa la ko wuutalee genn tatagal goo xam ne malawul aalaa ñoo la koy defal moo tax mu woo ko jox ko benn waruwaay waruwaayi ulamaau siira nee nañu mu ngi moo gën a tuuti fas waaye sud na mbaam jaarut ne na buraaq la ko ulamaau sira di tuddee waruwaay la wu neex yàlla ana fan la jógee borom bi rek moo xam loola biñ ci sottilee itam fan la ko delloo xanaa fi mu ko jëlee woon mu woo ko mu war ko ndax mu wëy si ko mu dem ci asamaan bu jëkk dem gannaaw boo xamee ne dem na baytul maqdis ci génn guddi julli fa jiite fa ambiyaawo yaag mursaloona yi way jëkk yeeg way mujj yëpp ñaari raka gannaaw ga yàlla yéegee ko jëm ci asamaan su jëkk mu ànd ak jibril ñu ubbil ko mu dem ci asamaan si ñaareel ñetteel ñeenteel asamaan su nekk fekk na fa xaalu benn yonint ndax xaalam dafa niroo woon ak yonint boobu ci tàmbali asamaan su jëkk nee nañu aadama la fa fekk lu tax mu fekk fa aadama yonint bi mbiram mu jëkk ak mbiram aadama dañoo niroo lan mooy mbiram aadam aadam mooy ki génnee woon aljanna yóbbu ko ci àddina yonent bi mooy ki génnee woon makka mu dem madina kon dañoo niroo woon ay mbir moo tax mu fekk ko foofale asamaan si ñaareel fekk na fa yonent yàlla isa alayhi salaatu wasalaam ndax mbiram ñaareelu yonent bi dafa mbir niroo woon ak mbirum isa isa mooy kan mooy koo xam ne ay bokkam jàppoon nañ ko bëgg kaaray yàlla musal ko naan wa maa qataluhu wa maa salabuhu walakin subiha lahum moomit yonente bi alayhi salaatu wasalaam mbiram niroo naag isa ndax jàppoon nañ ko
alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum wa zadahum imanan ñu bëggoon ko ray ñu ne innal mala'i ya'tamiruna bik liyaqtuluka aw yasbituk yalla dal di ko musal ci loola kon mbiram ñaarelam ak mbiram isa dañu niro motax mom la fekk ci asman ci ñaarel asman ci ñettel fekk na fa yent yalla yusuf alayhi salatu wassalam ndax mbirum ñettelam ak mbirum yusuf dañu niro won ana kan moy yusuf moy ko xamne ay mbokam dañ ko bañoon ba ñaané ko bëgg mucc ci mom gannaaw gi mu am doole am katan ci seen kawte baal leen yent bi alayhi salatu wassalam non la ko wa makka defoon waye bu mu delusé ci fathu makka banelen maza tazunnuna anni fa'ilun bikum ñune ko anta karimun wabnu karimin ibn karim mune izabu wa antum tulqa dem len yen ñu boyal ngeen jappaluma len ko yusuf it dafne won la tasriba alaykum alyawm asman ci ñentel fek na fa yent yalla idris alayhi salatu wassalam ndax mbiram ñentel am ak mbiram idris dañu niro wa madraka kan moy idris idris moy ki ñeuk jël qalima tek ko ci keyit wala ci fuñuy bindé daldi bind moko ñeuk def ci adina yenen tibi mbiram ñentelam ak mbiram idris la ndax mbiram ñentelam daf doon bind muloki bind mu qawqis bi nga xamne mo nekkon misra bind bi buri rom bind biiru buri faris mudi iran di len wax nan taslim aslim aslim taslim wa illa fa alayka zanba al arisiyin na ngeen jebulu kon ngeen mucc bu lolu amut yeney gaddu bakari ñepp ñi nga xamne ñu nekk ci seen gannaaw yenen tibi non nim dañ bindé nonu le mbiram dafa ñiro ak mbiram idris asman ci juromel fa la fekk yent yalla harun wa ma adraka kan moy harun harun moy ku baxoon ku noy ko xamne ay bokkam yeb dañ ko bëggoon ba tuddé ko mahbubu qawmihi yenen tibi alayhi salatu wassalam mbiram juromel ak mbiram harun ñu niro ndax ba mu ñewé medina dañ ko tatagal bëgg ko bëggën ko bëgg ci seen bop ak seeni dom lolou motax mu fekk ci asman ci juromel asman ci jurom bennel fekk na fa yent yalla musa alayhi salatu wassalam wa ma adraka kan moy musa musa moy gor gu deugar gi nga xamne daf don bagn di xex ak firawna di ko labal di dem ak dik di dor di kurpagn mbiram jurom bennelam ak mbiram musa ño niro ndax mom la yalla waxon momi nan ko fasda bima tumar fokk nga ñeme nak genné liñ lay digal leral ko ci biti fokk itam nga fayu di xex qatilul mushrikeena kaf fa kama yuqatilunakum kaffa lolou motax mu fekk fofu yent yalla musa asman ci jurom benne jurom ñaarel fa la fekk yent yalla ibrahima alayhi salatu wassalam mbiram jurom ñaarel yent bi alayhi salatu wassalam mok mbiram ibrahima ñoniro ibrahima fekk nañ ko ma nga tim gune yi nga xamne dañuy faatu ci sen gune day domi julit ma nga len di jangal di len xamal di len jubanti mbiram yent bi alayhi salatu wassalam jurom ñaarelam mo ngurum mbirum ibrahima ben la lolou motax momit mujeum yeb jang ak jangale ak jubanti mo nekkon mbiram lolou ulama yi wax ne lolou moy hikam ci ku ci nek mu fekk ku ci fim ko fekk ndax ak yoninte ak wilaya ay marahil la da ngay deug ben marhila dogat ba ci dess rombu ba ci dess gannaaw ga mu daldi wey daldi fete kaw kaw bim fete kaw kaw nak legi jibril ne ko man day manatuma dem fi lay yam amul kenn ci ñun lumay dafa am benn maqam bo xamne ci lay yam buma rombo fi leeru yalla yi daf may lak ni kawar di lakke bu jege safara mu dal fay yam yenente bi wey dem mustawan dem kursi dem rafraf dem hadratul qudsi dem badaje ak boromam ba jeex tak ba leer ye dal di ko jeexal min haysu al anwaru la min haysu huwa duhu ne mom mo jeexal leer ya waye dafa jeex ca leeri borom ba mom mo amatut ak nekkam am ak nekkam gisatuko amatul mu jeex tak nak daldi am fanaaw gannaaw bu mu amé baqaw legi xamatul fum nekk mu fatte na hadratun nasut bi mu joge won ndax dug na legi ci pays lahut ma ngi ci hadratul qudsi te fofu moy inda mahqin siwaha la siwaha ya man yarumu liqaha pays bu sel bi nga xamne bu fa nit duggé rek lepp lu duhur lolu da fay daldi sey da fay daldi yaqku yow itam da ngay daldi sey daldi jeex mu dugg ci pays bobu mu fatte nak ndax legi sori na nasut
xamatul nu muy def gannaaw ga ba ko yàlla bëggee dellu si yàlla def kii raay daal di nekk Muhammad maza yatahaddasul malawul aala lan la malawul aala di waxtaane mu daal di xam ne moom nit Muhammad la malawul aala am na waxtaan am na kiiraayam daal di dañ mu da kiiraayam daal di ñëw mu nekkaat ak nit loola qissaam xejul ci jotaay bu mel nii ndax dafa gudd waaye ñu del si ci liñ doon wax bàyyi na loolu mu ñëw ci bani israel mu ne wa qadayna dogal nañ ila bani israel fi kitaabi ci téere bi ne la tufsiduna da ngeen yàq fi laar di ci suuf marate ni ñaari yoon wala taaluna da ngeen kawe uluwan kawe kabiren guddaay ji mag fa isa jaa bu dikkee waadu ulaha dal bu jëkk ba baas naa ñu yónni aleykum ci yéen ibaadan ay jaam lanaa yu ñeel ñu wuli baasin yu boromu ay shadidin wu daay ji tar fa jaasoo ñu faagaagal xilaala diyaar yi ci digg kër ya wa kaane nekk na waxden di del mafcolon bu ñu def su ma radet naa ñu delu si bani israel akum ñeel leen alkarata kattan la alim ci ñoom wa am den naa kum ñu tëbbaleen bi am waaleen ci alal wa bani nakki doom wa jaal naa kum ñu def leen ak tara ngeen di gën a bari nafiren ci mbooloo in axsantum su fekkee rafetal ngeen axsantum rafetal ngeen li an fisikum ñeel seen bopp wa ina saatum dem ñaawal ngeen falaha ñeel na bakkan ba fa isa jaa bu dikkee waadul axirati dal alaxira li yesoo ngir ñu ñaawal wujookum seeni kanam wala yadxuloo nañu duggal masjida kama daxalowu naka ñu duggee fa walu marratin ci njël benn ak yoon wa wala yu tubarraw nañu alku maa alaw ngir lañ doon rëy réylu ak kewelu tatbiiran ak alku asa mën na rabbukum seen borom an yarxamakum mu yërëm leen wa in udtum ndem dellu ngeen tooñ ud naa ñu dellu dal di fayu wa jaal naa ñu mu jël jahannama safara xasiran mu di ab sange boo xam ne aji terewu la lil kaafirina ñeel yéefar yi inna haha al qouran naka ji al qouran nag yaa di day jublee li la tii ci de njub mi nga xam ne yamum aqwamu moo gën a jub wa yubashiru dana bégal al muminina julin ña la ci na ñi nga xam ne yaamaluun danañu def asalihaatu yiiwi yi mu bégal leen ne anna lahum naka ñeel na leen ajaran yool kabiran bu daay ji mag waanna la yina naka ñi nga xam ne nag laa yuminuuna gëmtiñu bil axira atadnaa qare nañ mooy waajal nañ lawum ñeel leen aadaaban mbugal moo xam ne alimana ji metti la wa yadu dana ñaan wa yadu dana ñaane l insanu bi charri ci ay duaawoo comme ni muy ñaanee bi charri ci bil xayri ci yiw ni muy ñaanee yiw noonu lay ñaanee ay waaye dugul ne dafa bëgg ay dafa gëmul ne dana ñëw wa kaane nekk na insanu ajjuulan di aji yàkkamti da nga gis doma dama toog ba yàgg mu naan moom de bu ma yeboon sax rey ma far ma ngay ñaan dee bu yeboon sax rey ma ma noppaliku buur ne bokk na ci ay xéewalam lii mën a la wax si ak doom aadama itam bés dana ñëw mu dajeeg boromam gàddu ay téeréem mu ne wa jaal naa def nañ lay la guddi wa naar ak bëccëg aaya tey ni ñu ñaari kawtéef fa ma xaw naa ñu faree aayata layli kawtéefi guddi ga wa jaal naa ñu def aayata naari kawtéefi bëccëg ba moo ba suratan muy aji leer li tabtaxu ngir ngeen di fak sàkku fadalen nga neel min rabbiku mu bàyyee ko ci seen borom wali taalamoo ngir ngeen xam adada siniina limab adya wala xisaab ak xisaab wa kulle cheyin lépp laf fasal naawu teqale nañ ko tafsila nag teqale wa kulle insaanin bépp nit alzam naawu taqale nañ ko taayiraho téeréem fi unuqi ci doqam buy dekki wa nuxriju ñu génnee lawañeel ko yowmal qiyaamati kitaaban téere yalqaaw boobu dana dajeeg moom man suuran bu mu di luñ tasaare ñu naan ko iqra jàngal kitaaba kasab téere kafa doy na bi nafsi ka ci sa boppaal yow ma tey aley ka ci yow xasiban aaji hisaab man itadaa ku jub na fa innama yahtadi naka dana jub li nafsi ñeel boppam wa man dalla ku réer na fa innama yadallu naka dana réer aleyha waral boppam ndax wala taziru du yenu waziratun bakkar bu bakkan buy bakkaar du yenu wisra oxra bakkaari keneen ka wa maa kun naa nekku ñun yàlla ma mu muaddibiina di way bugal wenn xeet xata nabaasa lu moy dañoo yónni rasulan ab yoninta bañ koo topp fa isaarat naa bu ñu namee nag annaa li ka ñu alag xariyatan wa ab dëkk amar naa ñu digal mutra fi yaa way xéewu ya fa fasaqoo ñu génn topp fi yaa ci dëkk ba su boobaa faaqa dal di ay aliim ci ñoom alqawlu wax ja fa damar naa ñu alag ko tadmiiran ak alag wa kama alag naa bari na ba ñu alagee min alquruni ci maas min baadi nuuxin gannaaw nuux wa kafa doy na bi rabbi ka sa borom
khabiran di aji dañ kumpa basaran di aji xam bi dunubi ibadihi ci bakari jamam ya bayina lol mu ñew ci dama damay ñaari xaj amna ko adina ko yittel amna ko alakhira moko yittel burne man kana ku nek na yuridu dinama al ajilata adina ajjalna ñu gaawel woñel ko fiya ci adina legi mana shaaw lu nu neex nu jox ko ko liman nuridu ñeel ku nu nam suma jaalna ñu def la woñel ko jahannama safara yaslaha mu fay jaaru madmuman mudi ku ñu ngagn madhuran mudi ku ñu daq waman arada ku nam na nak al akhirah wa sa'ati mu dox la ñeel ku sa'iya ab ligeem ligey bi jar al akhiram ba bu ko defee wa huwa ta mu'minun mu yaaji gem yalla fa ulaika ñooñu kana nek na sa'yum sen jëf mashkuran di lañu sant kulan kep ci ki adina taxajuk ak ya alakhir taxajuk yep namuddu nomi du nañu tebaleen ha ulay ñi wa ulay ñele na nga xamne yalla tax ñu jog ñom min atay rabbika ñi ngi baye ko ci mayak sa borom wa ma kana nekku da atay rabbika mayak sa borom mahzuran di lañu téré bëkk ko bëggu bo yengo rek kën dula ko téré da nga ci jot undur setal kayfa fadalna nak luñu gënalé ba'dhum len ci ñuma la ba'din ci ñen wala akhiratu ala akhira akbaru mo gëna mag nak dara jaatin buñ len joxe fi ngeenel ñom ñi gëm yallit ala akhira mom ci lañuy gëna ami daraja wa aktaru te mo gëna bari itam tafdhilan ci agënal ni yalla yi gënalé ki am li ki am lu ko upp ala akhira mo ne lol fofu la lol mbir ma di gëna piré ndax fofu da nga gis ko xamne lañu koy jox bari na lol bayina lol mu ngi ñew ci li nga xamne moy fondement société islamique ci ni société islamique wara taxawé yim wara def ak yim wara bay suñ bëggé société bu baax motax mu né wala tajal bul def ma allah and ak yalla ilan yalla akhira benen boko defé fataqauda sabab sa da nga tok madmuman nga di ko ñu ngagn makhzulan nga di ko ñu toroxal wa qada'atin rabbuka sabaram ne allah ta'budu bulen jaamu illa yaulu may mom bil walidayni ñaari way julit ihsanan njek imma yablughanna ndem jotna indaka fa yow al kibar ak magat aduma kenn ci ñom ñaar aw kilahuma wala ñepp ñom ñaar fala taqul bul wax lahuma ñaleen ufin mbass wala aqtebu wala tanharhuma bul gëddeleen ñom way jurya waqul waxal lahuma ñaleen qawlan wax jo xamne karimna ji tedd la wax fit na nga soufé lahuma ñel ñaari way jurya fukki masala ak ñett la bu jekk bi moy bul sakal yalla morom bu ko defal bokale bu ñaarel bi moy ñaari way juriya fala taqul ma ufin wala tanhuma wa qul ma qawlan kariman wa khfid nanga soufey lahuma ñal way juriya jana hadulli ñaari waggi toroxlu min rahmatin gir yeram len wa qul waqal rabbi yalla irhamhuma yeram yan nga yeram len kama rabbayani nakagn ma yare saghiran ma nek dingune gune rabbukum sen borom aalamu mo xam bima fi nufusikum li nek ci sen bakkan yeb yalla xamnako in takunu suñu nekke salihin di wayiw fa innahu naka mom yalla kana nek na ghafuran di aji bal lil awabin ñeel ñi nga xamni dañuy delu ci mom benen masalam moy waati joxal zal qurba borom jege ñale haqq wa qam wal miskin nga jox miskin haqqam wa ibn sabil nga jox ibn sabil wala tubaddir mune bul yaq tabziran ak yaq inal mubaddirin naka way yaqi kanu nek na ikhwan ash-shayatin di mbok shaytan wa kanu nek na shaytan kafuran di aji weddi li rabbi ci boromam way ma tu'ridanna mune dem garna anhum ci ñom ibtigha'a rahmatin ngir sakku yermande min rabbika ci sa borom bu fekke dafa gar di sakku yermande yalla te fekk mu nek fa tarjuha bob dinañ yaakar ko faqul wa law ma ñelen qawlan wax may suran ju yomb ma ji yomb rek xana benen yon waye tay dafa xawal la fin wala tajal bul def nak yad ka sa loxo maghlulatan mudi luñu gax moy yew ila unuqika jëm ci sa dokku moy ku du joxe dar lolu moy nay mune nang ko bayyi benen masala la wala tabsutha waye bul talal loxo bi joxe bam jeex takki itam kulal bast gep ak talal soko defé dey fataqauda da nga tok maloman di kuñu yedd mahsuran di kuñu reccilo in rabbaka nak sa borom yabsutu moy tal rizq wursak liman yasha ñeel ku ko neex wa yaqdiru yalla moy tutal wursak ci ku ko neex inna wa yalla kana nek na khabiran daaji dañ kumpa basaran daaji xam bi ibadi ci jam wala taqtulu bulen ray awladakum seni dom khashyati imlaq ngir ragal ñak nanu ñun yalla narzuquhum noy wursagal guna ya way yakum ak yeen bayyi in qatluhum nak ray guna yoyu
kaane nek na khitan khitan di ñawteef kabiran budaay gi mag wala taqrabu bu len jege azina njaalo innahu lolu kaane nek na fahishatan di aji ñaaw usabun sabilan ci yoon wala taqtulu bu len ray nafsa bakkan alati bi nga xamne harama haramal nako law yalla ila bil haqqi lumay ci deug waman qutila kurayef nako madluman fek ku ñu togn la faqad jaalna def nañ li wali ñeel kilifam sultanan aw lay ba mu mana fayu wala ñu deye ko fala yusri waye bu mu jegi dayo fil qatl ci reega innahu nak mom miñ togn kan nek na man suran di ku ñu dimbele wala taqrabu bu len jege mal yatimi ala li jirim illa bilati lumay ci anam gi nga xamni yama ahsan mo gën rafet atayeb lugha lumay bata joti ashudda wak degeeram waaw fu matal len bil adi ci kolere innal ahda nak kolere kana nek na mas'ulan di luñu laaj waaw fu matal len al kayla ak natta iza kiltum dem natta ngeen wazino peselen bil qistas ci balas al mustaqim buday ji jup zalika lolu khairun mo gën wa ahsan mo gën rafet tawilen ci mpiri wala taqfu neena bul qaintu aka top ma lo xamne laysa lak ñeelu le bi ci lal ilmun qam qam lolu benen mas'ala la bu so yonekut genn ci ina sam'a naka nop yi wal basara ak gis bi wal fuada ak qalbi kullu ulaika kep ci ñooñu kana nek na mas'ulan diko ñu nara laaj anu ci yom yal qiyam benen bi moy wala tamshi bul dox filar di ci suuf marahan ngay gis segre di reey reeylu ndax inaka yow kat lo reey reey lan takhriqa mano xotti alar de suuf sa walan tabluga do njol bay jot li jibala de ya tolan ci gudd kon nak jarul gene reey reeylu ga kullu zalika gep ñaari reey reeylu yoyu kana nek na sayyuho ak ñaawam en rabbika fa sa borom makron di luñu bañ zalika lolu mima waha bok na ci la wax yu nako yalla ilayka jëm ci yoyenent bi muy daayim daayim muy jama'il islami rabbuka sa borom min al hikmati ci qam qam wala tajalbul def ma la yand ak yalla ila an yalla akhara jenen fatulqa de fi sanni la fi jahannama ci safara maluman nga di kuñu yedd madhuran nga di kuñu dakk afa asfaakum ndax yalla da len di tan rabbukum sen borom bil banina jox len dom yu gor wa takhaza mom nak mu dem dal di japp minal malaikati inasan dom yu jigen innakum yende la taqulun yene ngi wax qawlan wax aziman judaaji mag wala qasarafna taqalenañu fi hadal qur'ani jilal qur'an li dakkaro ngir ñu waru wama yaziduhum de di dolli len nak limay warate illa nufuran lumay ak fagn ak daw ak gëna sori li nga xamne moy waru yalla gi bayina lol mu ñew ci kuy wote ne yalla amna morom wala ndenda wala bokale mu ne qul waxal ne law kana bu nekkon ma'ahu andak yalla alihatun ay yalla kama yaqulun niñ kay waxe nonu rek izan kon bobale labtaghaw kor ñu sakku ila dil arsh jëm ci borom arsh sabilan aw yoon yalla bu amon yenen yalla yu dend ak mom kon fekkon na gañi ut aw yoon wuñ deme ci arsh ja muy xëccok yalla katan la waye subhanahu sel ñeel na yalla ci bokale wa ta'ala jombana ama yaqulun cela dinañu wax ko uluwan akawé kabiran gudaaji mag tu sabbihu dana sabbal wo ñeel yalla as-samawati as-samani as-sab'u yey jurom ñaar wal ardu ak sufi wa man fihinna ak li nekk ci ñoom wayin min shay'in de dar ila yusabbihu lumay lola ngay sabbal bi hamdi cënt ak yalla walakin waye la tafqahuna du ngeen deg mok tasbihum sen sabbal innahu nak mom kana nek na haliman di aji lewet ghafuran di aji balé legi nak lan moy secret ci sen weddigi moy dañu lay nan sen nopp yi dafa taxak sen beuri jisu ñok yalla fat sen xolat